ak jamono ju tedd beeg xaal yu tedd yi nga xam ne ñoo ngi koy dund di ñaan ndigal ci suñu kilifa yi tamit ku mel ni Cheikh Ousmane Niass ak Cheikh Ousmane Kane. alhamdulillah ñu continuer darsu Taybul Anfas bi nga xam ne ñoo mbokki taalibe yi ñoo ko sakku woon ku mel ni ñoom Moussa Mbaj ak Seydi Gassama pour ñu di ko def de temps en temps muy xasida yi nga xam ne ñu ngi nekk ci jaamihu jawaami diwaan bu mujj bi ci jaamihu jawaami mooy Taybul Anfas. boo leen xoolee tey xarfu daal lañ war a jël foog naa mooy 8e xasida bi mooy li shaykhiya wirdun minhu taaba wurudu wa husnu muhayyan la tudaahihi ruudu. xasida yëpp ci Seexu Tijaan lay wax di ko tagg di tudd ay ngëneelam ak mbëggeel gi mu am ci moom ak jeex gi mu am ci moom ak jàpp ci Seexu Tijaan bëgg ko li muy jëriñ ci jaam bi ci àdduna ak ci àllaaxira. mu ne li sayxiya neel na sama sëriñ wirda ba nga xam ne minhu ci moom taabala teeye wuruudun way root. Seexu Tijaan yàlla jagleel na ko aw wirde boo xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox direct ci lu dul intermédiaire te ci lu dul nelaw gannaaw bi nga xamee ne jàpp na ay wirde yu bari ci ay sëriñ yu fasale ko waaye yonent bi jox ko wirde boo xam ne dafa ne ko nag mboolem li nga jàppoon ci ay wirde bàyyi ko te nga tëye wi ndax amul keneen koo xam ne mën na laa jëriñ lu dul man. mu ne ci wirde boobu nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi root nañ wirde boobu jàpp nañ ko ci lañ teeyee teey nañ ci seen bakkan teey ci seen ruuxu teey ci seen xol ndax loolu rek la wirde di jëriñ mooy taqale ko tilimi bakkanam seetal xolam sellal ruuxam ba mu yegg ci boromam. ndax Baay wax na ne taalibe bu dëggu mooy koo xam ne yàlla wan na ko ne wirde laasim bu tarixa bi mooy sirru bi gën a mag ci sirru yi waaye Seexu Tijaan mooy jëmmi mbóot mi. wa saadiqu man araahu llah an al awraad al laasim akbarul asrar wa Seexu Tijaani haynu sirri. mu ne wax Seexu Tijaan am na wirde woo xam ne ñi ko jël ñëpp tey nañ. mu ne wa xusnu muhayyan ku rafet xar-xaran la moom Seexu Tijaan ak borom jëmm ju rafet jëmm joo xam ne laatu daay wudu ko niru ruudu naataange. taaru na taar boo xam ne naat moo gën a taaru naataange ndax boo xoolee jëmmi Seexu Tijaan ji am na ñoo xam ne dañuy dem ci nature bi ngir féexal seen xol waaye am na lu ko gën a mën a féexal xol mooy jëmmu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sarif. waaw boo ko gisee dootoo gisati lu rafet lu mooy ci jëmmam jooju la lay delloo moo tax mu ne dégg nga naataange du ko niru. fa man raama darkal xutbi ahmada munkihun surayan suhaylan hal yakunul wurudu. nee na tamit képp koo xam ne ma ngi sàkku dab Cheikh Ahmad Tidiane dab ko ci ay meloom wala ci ay maqaamam yi mu am ci yàlla ak li ko yonent bi jagleel mu ne ko koy sàkku yaa ngi sàkku loo xam ne lu jafe la. ma ngi mel ni ñaari planète yi nga xam ne bu ñuy wax Suhaylu ak bu ñuy wax Suraya nga bëgg leen a dajalee ñoom ñaar dégg te duñu dajee mukk mu ne kon loolu munul nekk. isaa rumtahu faxtim wa fux waktatim wa sud wa barsix wa muddal kulla xiina turidu wa jud bi maqaamaati rijaali sulalatan li taaxal la si salla alayhi l wujudu. mu ne bu fekkee yaa ngi
sakku dab Seexu Tijaan bëgg wane ne yow am nga ci wilaaya loo xam ne Seexu Tijaan mënul nekk sa sëriñ wala mënu laa tëbb mu ne bàyyi mu ne loolu njuumte bu rëy la su fekkee ne nag am na taalibe bu gëm ne sëriñam toll na ni Seexu Tijaan wala sëriñ bu gëm ne moom toll na ni Seexu Tijaan yi bàyyi mu ne ay maqaamaa ngi nii yoo xam ne Seexu Tijaan moo am na ko moo ko jagoo léegi yow bu fekkee mën nga defal lu mel noonu isaa rumtuhoo ndem yaa ngi sakku dab Seexu Tijaan faxtim na nga mottali wilaaya na nga nekk xaatimul awliya waaw Seexu Tijaan mooy xaatimul awliya su fekkee bëgg ne nga ne dam nga Seexu Tijaan est-ce que yow yaay xaatimul awliya wa fuux nga kowe mboolem waliyu yi ndax moom nga kowe Seexu Tijaan moo nekk ci sommet bi moo kowe mboolem waliyu yi wa tim na nga xam maqaam bi ñu tuddee katmiya tamit nga xam ne maqaamihil maktuumi an kullil wara siwa nabi ma wara uhu wara maqaam bi nga xam ne jagoo na ko mu nekk maqaamu katmiya muy maqaam buñ nëbb ku dul yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamul maqaamu boobu ndax maqaamu boobu dara nekkul ci kawam moo ko wi maqaamu yëpp mu ne bu boobaa na nga nekk saahibul katmiya wasut te nga nekk sayidul xaarifin ñi xam yàlla ñëpp Seydina Cheikh Ahmed Tidiane mooy seen sang wasut te nga nekk sangab waliyu yi nekk sayidul xaarifin te yooyu yëpp yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko woo ci xadaratul qudsi ne ko maqaama yii yëpp yaa ko jagoo génnal nga tëbb mbooleem jaami yàlla yi su ma nuudi li xadaratil qudsi yaa ahmad faxrut yafuusu minkal animu noonu la ko waxee ci xaaja fil xalbi fuux wa barsix waxtim wa sudda waktatim mudda wa xammim fa minka yaxsal humum huwal mahbubu lasi xaasa axsaara fuaadi wal xisqu daa un xasimu mu ne wa barsix tamit ta nga nekk barsaqun baynal nga nekk barsax bi nga xam ne moo dox diggante yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbindeef di leen tëbb ndax Seexu Tijaan ne lépp lu bàyyeekoo ci yàlla rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay wàcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy tasaare ci ruuxu yonente yi bu ko defee nag jógee ci ruuxu yonente yi ñëw ci ruuxu Seexu Tijaan mu tasaare ko ci xaalam bi yëpp waaye am na beneen maqaam boo xam ne nag du jaar sax ci ruuxul yonente yi waaye ci ruuxu Seexu Tijaan lay jaar direct rek mu jëm ci xaalam bi léegi nag mu ne bu fekkee ne bëgg nga dab Seexu Tijaan est-ce que yow yaay nekk ki nga xam ne mooy barsax diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbindeef yi ci des wa mudda nga tëbb alkulla ñëpp na nga nekk tamit waliyu bi nga xam ne yow yaay tëbb ñëpp ndax Seexu Tijaan mooy ki nga xam ne ñëpp ci moom la ñuy tëbboo ndax moo toog ci maqaam bi nga xam ne moom la ñuy wax ahmadiya dégg nga maqaama ahmadiya nag lépp lu jëmmahu rek ci moom ngay jëriñoo mu ne xiina turiidu boo nammee dab Seexu Tijaan dajaleel maqaama yi wa jutta nga tabe tamit bi maqaamaati rijaali ci maqaama yi góori yàlla yi sulaalatan nga nekk sët li taaxaa nexal taaxa allasi taaxa mi nga xam ne sàlla julli na xale yi ci moom alwujoodu nekk gi dégg nga nanga ci boolee tamit maqaama yi góori yàlla yi yëpp nga tabe ci mën koo joxe te nga nekk sët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ba dajalee maqaama yi yëpp ba pare nekk sëtu yonent bi nekk sëtam direct boo xam ne du lu ñuy làmbatu du lu ñuy bind ci ay kay waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo la koy walideel directement ne bu baasarata ne ci ay sëtam nga bokk ndax Seexu Tijaan kat fekkoon na ay maamam ak famille yëpp ñuy tagg ba ci Fatimatu Zahra dégg nga sëtu doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom ci moom lañ bàyyee ko waaye nag mbiri aada la woon tax Seexu Tijaan nekkutoon koo xam ne ku gëm aada la woon moo tax loolu taxutoon mu topp ko lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam confirmé ko loolu ne ko anta wala di xaqat
anta waladi haqqan yow sama sët dëgg nga mu ne na nga nekk sëtu yonent bi sët goo xam ne gu wér la yonent bi moo la koy confirmer waxuma li xew léegi nag ku jóg rek tagg say maam rek ne sëtu yonent bi la dégg mu ne fa sayqi fardun fil wujudi muriduhu bi daari hijaabin lil xutubi yasuudu fa sayqi sama sëriñ fardun kenn la fil wujudi ci mbindeef yi moom aji wéet la ci mbindeef yi dégg nga de habibi abul habbaasi man xam ma fayduhu jamihu bilaadillahi fal fardu jaami Seexu Tijaan mi nga xam ne faydoom bi tëbbam gi matale na àdduna bi yëpp ndax mooy fardu bi mooy ki wéet ki nga xam ne moo dajale lépp lu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tëbba mbindeef yi mu ne nag kon fardun fil wujudi muriduhu taalibeem bi daari xijaabin ci këru kiiraay yi muy àdduna bi yasuudu dana nekk sangalil xutoo bi ci xutbu yi ñi nga xam ne ay xutbu lañ ñi nga xam ne nekk na daal ay wali yu mag ba nit ñi di leen tuddee ay xutbu dégg nga taalibe Seexu Tijaan bi nga xam ne ci jàpp wirda ak di jéem a tar bi ci lay toll sangale ci ñooñu ndax maqaamam bi du ci fàgguteefam waaye ci ngëneelu sëriñam la moo tax da nga ciy gis koo xam ne dégg nga dafay mel comme nit ñi di xëy di liggéey di wàcce ci terrain yi def li nga yaakaar ne boo ko gisee xeeb ko defe ne nit ku ndaw la waaye fekk ku kowe la fa yàlla dégg nga de fekk am na ñu ñuy tuddee ay sëriñ yu mag dégg nga ma ngi yëg ci xolam bi loo xam ne boobu yëg-yëg musuñ koo am waaye nag comme àdduna dafa bëri ay kiiraay moo tax duñu neex a xam ndax kiiraay yi ñuy lamboo moo tax mu ne fa baydun bi alfin hal tuqaasu furuquhu fa kayfa al imaamul fardu faxwa wahidu dégg mu ne taalibe bi nga xam ne taalibe Seexu Tijaan bu ndaw la fa baydun nen bi alfin ci junne lay jar ki nga xam ne ci nen rek la toll buñ ko doon nattale junne moom nenu ginaar kese la dégg nekkagul sax cuuj moom buñ doon jaay nen bi junne lay jar junne lay jar maanaam taalibe bi Seexu Tijaan bi nga xam ne ci wird rek la laasim ak yooyu ci la toll soo bëggut tarbiya ba ñuy wax xam ne am na wusool ak yooyu dégg nga dégg nga moom buñ ko doon natt rek ay wali yu bëri yu ñuy coow da leen gën a kowe maqaama mu ne nag xaltu xaasu ndax des na natta furuquhu cuujam ya dégg nga nen buy jar junne cuuj ba deesu ko xayma ki nga xam ne moom dem na tarbiya bañ seedal ko ak yeggam kooku deesut xayma maqaamam léegi nag fa kayfa al imaamul fardu fax wa wahidu taalibe yu ndaw yi junne la ñuy jar ñi nga xam ne ñoom àgg nañ ci cuuj ñoom kenn mënta natt seen maqaama kon ana ki nga xam ne nag moom mooy imaam bi nga xam ne mooy seen sëriñ kooku dayoom deesu ko xalaat ndax xel yeggu fa moo tax mu ne fa kayfal imaamu naka imaam bi nag alfardu ki nga xam ne kenn la fa xaw moom waxidu aji weet la waaye ne li saa ngir loolu li saa xusta axsaaral fuaadi jamia xatilan bi xisqin wal xaraamu shadidu looloo tax nag yow Seexu Tijaan xusta nga la axsaaral fuaadi sama diiseemu xol bi waaw jamia lépp nag ku ko dajale woon xatilan aji rey la maanaam sama diisee mu mbëggeel ci Seexu Tijaan maanaam mbëggeeluk Seexu Tijaanam di mu bëgg Seexu Tijaan suñ ko xaajoon 10 fois 10eem ba ñu xaajaat ko 10 fois ki ci yenu benn ci 10 bi ñu xaaj 10 fois rek mën na laa rey kon ala ki yenu lépp ndax xatilan moo bàyyi ne wal xaraamu ndax xatilan aji rey la bi xisqin ci cofeel ndax wal xaraamu mbëggeel gi nga xam ne dafay lakk xol shadidun aji tar la dafa métti boo tax waxoon na ne wal xisqu daa un hasimun mbëggeel gi nga xam ne dafa xàgg ci xisqu feebar bu garaaw la
ndax mën naa rey borom mën na ko yóbbu ci bu gisee ki mu bëgg wala li mu bëgg sax mu daanu xam ñàdd kon loolu mën na rey moo tax mu ne wala xisku daa un xasimun feebar bu garaaw la moo tax li ngay gis ni ñu bëri ci ñi nga xam ne dañoo am mbëggeel gu dëggu feebar dafa leen di yomb dégg nga ay métit di leen di yomb du dara tàngooru mbëggeel bi nekk ci seen xol bi moom mooy lakk seen cër yi ndax ubbii li mawlaaya adnaa nii wa asqamani fa kayfa asku ilaa mawlaaya mawlaayi loolu la xallaaj waxoon bëgg gi ma bëgg sama borom moom ma feebar loolu ba maa ngi jeex takk léegi nag loolu naka laa koy tawatalee sama borom ndax mbëggeelam moo ma feebar moo tax léegi suñu bëggeel yëpp dañuy xiiboon waaw lixus wala xaraamu sadiidu bàyyi ne wala xarwa kon du kéemaan wala xarwa in kabatu fiika shadaidan yafuusu muhibbun lil baqiyidi waquudu wala xarwa du kéemaan in kabatu ndem jànko xonteeg naa fiika ci yow shadaidan ay métit waaw moo jànkoonteeg ay ci mbëggeel gi ma la bëgg su ma ci jànko xonteeg ay métit loolu du kéemaan ndax mbëggeel yàgg naa ànd ak loolu waaw ñàkk nelaw rek doy na métit bu ko nit tegalee ay fan rek mu commencé feeñ ci yaramam bàyyi na yafuusu dana texe muhibbun aji sopp ki nga xam ne dafa bëgg Seexu Tijaan wala mu bëgg ku baax mbaa lu baax dana texe dégg nga de lil baqi di neel na aji bañ ji nag aji kontor ji waquudun takkalu safara ki nga xam ne dafay kontor nag ku baax boo ci deful ndànk mën na la indil texee di waquudu mooy takku safara an naari saatil waquud wala qarwa in fuxtul quruuna jamiaha bi qadri muradin qad yakunul muridu kay mu ne wala xarwa du kéemaan in fuxtul quruuna su fekkee ne kowe naa maas yi jamia mboole seen bi xadri muradin xad yakunul muridu maanaam ki nga xam ne moom nga sopp ni mu mel ci darajaam lañ lay yéegal waaw dégg nga de loolu yàlla wax na ko ci alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ni kuntum xayra ummatin waaw kuntum xayra ummatin li tax ñu nekk gën ci xeet mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam lim nekk gën ci yonent yi waaw ñu nekk xayra umma dama da allahu daahina li taati bi akrami rusuli kunna akramal umami waaw bi yàlla tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën a tedd ci mbindeef yi ci lañ nekkee ñun tamit gën a tedd ci xeet yi moo tax kon duut sa ngëneel yow mi toppee waaye ngëneeleel ki nga topp la moo tax bi xadri muradin xad yakunu muridu wa in jutta bil madlubi la xarwa taalama yafuusu aqu mathin li xirxin yajuudu bàyyi ne yow Seexu Tijaan wa in jutta ndeem tabe nga bil majloo bi ci càkkutéef gi li nga xam ne maa ngi koy demande ci yow maa ngi koy sàkku ci yow bu fekkee jox nga ma ko laa xarwa du kéemaan waaw laa xarwa loolu du kéemaan kon bayti bi xasida bi ay damaan nang ci biir ndax wala xarwa in fuxtul xuroona loolu damaan la waaw mu ne su léegi nag mu confirmé ne loolu Seexu Tijaan kii na ko na validé na ko mu ne loolu du kéemaan su fekkee validé nga càkkutéef googu noonu la xarwa taalama yefuusu ndax yàgg na ba mu texee ba mu amee ak ko matin boromu tagg li xirqin neel aji tabe yajoodu kook dana tabe waaw yàgg na ku taggee ku baax koo xam ne nitu àdduna la rek nga tagg ko wax ay baaxam tagg ay maamam nangam mu jël alal ju bari jox la rawatina ki nga xam ne moom
ki nga xam ne nag moom baaxi baatin yi la yor alali baatin yëpp dégg nga ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko li mu waxoon Bilal anfiq Bilalan wala taxsa ixlaal waaw minhu an qaala rabbu xaasal xataaw yàlla sax wax na ko xaasa xataaw naa fam nun aw amsik bi xayri hisaabin suñ may yaa ngi nii lépp jëlal yaa jëlal lu la neex def ci lu la neex te duñ la ci limité koo xam ne nag yàlla jox na ko dénk na ko alalam yëpp ba te amatoo ci limite kooku ku ko tagg kay du kéemtaan bu la mayee say càkkutéef léegi nag mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëj xasida bi mu ne salaatun min al mawla ala xayri xalqihi wa alin wa ashaabin daha al hadidu waaw noonu mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli gu bàyyee ko ci yàlla yaa na nekk ci yonent bi nga xam ne mooy gën ci mbindeef ak ay ñooñam ak ay saaba waaw ak xadrihi wa miqdaari lasi mooy xarful daal جزاكم الله خيرا وبارك في حركاتكم وسكناتكم آمين يا رب لا داعي صح